barka borom Tuubaa ak sëriñ Mbàkke Madina ke suñ sang bi toog di sunu sëriñ di sunu xarit sëriñ Jili Abdou Khadir Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina di koy fam nuyoo bi di koy jaar mu tegal ñu ko ci magam ju baax ji xalifa Daaru Xudoos sëriñ Cheikh Madina di ñaan sunu borom yàggal fi loolu tànn ko wér di ñaan bàyyi bi mu wóotu sunu borom yàlla def mu xëppe añu firdawsi Cheikh Ahmadou Mokhtar sunu jàmbaar Daaru Xudoos ci waaye nag doomam jii di sëriñ Cheikh Madina di xalifa Daaru Xudoos yàlla na fi yàgg lool tam wér lool ànd ko njabootu sëriñ Mbàkke Madina kilifa diini kilifa aada yëpp yéen a ngi dégg suñuy kàddu waaye kàddu sëriñ Jili Abdou Khadir Mbàkke mii la ci fii ci dalu waa Touba Louga loo kër yi nga xam ne sëriñ Cheikh Madina dañ ko jox fii ñu sanc ko fii ci Touba Thièyène di dëkk boo xam ne dëkk bu kenn ku ne war na faa war a mën am kër ndax dëkk boo xam ne Cheikhul Khadim ñëw na def fi juróomi at yi mu ko génnul jàng fi junni kaamil ci làmmiñam ak kaamil yi fi mag ñi doon jàng kon dëkk bi dëkk loo xam ne kenn ku ne war na ko mën a bàyyi xel bu nu yàlla baaxee nag njabootu sëriñ Tuubaa gépp teg ko ci sunu sëriñ waajuru sëriñ bu tedd bi sëriñ Mbàkke Madina ñoom njabootu sëriñ Tuubaa gi ku ci mel ne Cheikh Abdou Khadir Mbàkke ñoom ñëpp ñu féetlu ko sëriñ Mbàkke Madina mu féetewoo ak moom ba yàlla def ne jëmm ji di doomam sëriñ Cheikh Madina nekk fi kon dañoo war a wax sant yàlla ñun jullit yëpp ak taalibe yëpp rawatina ñu waa kër sëriñ Mbàkke Madina gépp nag képp ku fi ñëw rek yan na sa pajog aajo di wax ne sëriñ Jili mii day doomi sëriñ Mbàkke Madina di sunub sëriñ di sëtub sëriñ Fàllu Mbàkke kon bu ñëwee fii ñu am ndigalu sëriñ Cheikh Madina jox ñu fii ñaari terrain ñu taxaw fi mun a na ngeen fa dem màggale fa ñun wàllu ko gépp dañu àndoo topp ci gannaawam ndax moo fi sunu sëriñ Mbàkke Madina kon Mbàkke Balla yal nag fa yàgg loo tànt ko wér yal nag doon téeméer ak juróom fukki yaag say mag ak say rak ak say taalibe ak say xarit ak ku la sopp ak ku la xam di la xama ne sëriñ bi fii ci dalu lugaloo bii ñun ndigal rek lañ fi nekkee màggul ceen yaatu na lool waaye ñun waa Louga nag suñu jàmbaar yi rek suñu papa ko di loo yal na suñu doole ko fi yàggal naka jekk sëriñ bi ko naa teg ci loxaam mu ànd ak suñuy baay ak suñu nijaay waa diwaandoo gépp ba léegi nag yaatoon na ba law na nag léegi nag nii la mel dañu fas yéen ñun ca ñaan mu mel na màggal yëpp mel lu mel na Porokhane ak fépp baawaan saawaan kon sang bi ñu ngi leen xamal ne ñun ñii ci diwaanu Louga ànd ak sëriñ Jili Mbàkke suñu sëriñ bii ñu ngi leen kontaan ci yéen di am bégte yéen ndax màggal ga ren yi kawe na suñu njort kawe na suñu njort lool ndax xam ngeen ne lii lu rëy la fii fépp ay dal la ko fu amul kër yaa ngi wutu kër sëriñ Cheikh Madina léegi laa sukk ci wetam di ko am ñu ma koy nuyeele mun a yéen a nga ca dal ba ma ne ko waaw mun a jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ba mu ñetti yoon kon loolu rek tawfiixu sëriñ bi la kon nag sëriñ Jili bu ñëwee fii am na fu mu mën a dugg waaye sëñ Lamine ñoom ñëpp ñu ngi kenn ku ne am na fi daluwaay waaye bi mu ñëwee dañoo xam ñun waa Louga sunu péetam ñëpp la nag waaye comme nag ñun ñoo dëkk ak moom moo tax fii kër boppama ñun kat dañu topp ci gannaaw kër gi ak këram dañuy ànd ak moom muy joxañ ñuy dagg Mbàkke nag na nga ñaanal jullit yëpp jàmm ñaanal tamit jàmm waaye nag bëgg nañu wér bëgg nañ am kattan bëgg nañ xéewal bëgg nañu milliard di am murid moom wala jullit bu amee milliard rek lu mu bëgg a def dana ko def nag kon bu ñu amoon milliard tey jii fii ay gileem lañ koy yeew ak i nag kon Mbàkke ñu ngi lay sant ñu ngi la ñaanal te it gir na sukk sant solo ko ñaanalee
dana am na amul ñu sikki sàkka kon yan nag fa yàgg loolu te ànd ko wér waa Louga nag sant képp ku fi teew muy góor muy jigéen mag ci turu sëñ Pape ko déglu ak sëriñ moo sey ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk ak ñi ma xam ne maa seqal liggéey bi nag man mii di wax ak yow kon wax dëgg yàlla sëriñ Cheikh Madina dana ma mag ñi am nañ jërëjëf gone nan ànd ak yow ngeen góorgóorlu ci liggéey bi ngeen taxaw fa mag ñi taxawoo ngeen taxaw fa waaye bi ñëwee lépp moom mii mooy lépp mooy nas mooy nocc moo ñu digal moo ñuy yónni ñuy dem lum ñu sant ñu def ko dañu fas yéene ñaan yàlla rek yan na dund téeméer at juróom fukk su bu geesoo gis ñu Mbàkke Bàlla loo dund doyul billahi wallahi ku baax la ko kilifa goo xam ne fu mu toll mi ngi nemm ko ay taalibeem bu bànneex amee mu jóg bu leen amee mu jóg kon nag ñun ñii dañu sunu sanga Mbàkke yàgg fi loolu tànn ko wér loo dund rek doyul nag yàgg sa mag yàgg say rak yàgg say taalib yàgg say wëllër yàgg say soppe yàgg say am di jàmm ñu nag lii leen waxoon rek ndeysaan daan fi am kàddu yi xam dana ko jàllee waaye mu toogee ak moom dañu jafal ba duñ ko mën a wax kon nag yéen yéenti xam ne ngeen yor wàllu liggéey bi di yaatal ba ñëpp da ci amu yoon yéen sunu am guddal seen fan tamay leen wér tamay leen kattan tamay leen xéewan ndax lii kat lu baax la lu yaatu la li sëñ Saliou Mbacke daal waxe rek lu yaatu dama koy fexe yaatal waaye du mu fekk lu yaatu mu koy xatal yéen ko xatalu leen waaye borom ko xatalul kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sunu bëgg nañ ko jël rek dugg ci bëgg bu sëriñ bu ko dee bëgg sëriñ yóbbu sunu bëgg bëgg dee sunu bëgg sunu aadama faju saayir baatin kon wasalaam war na taal barke sëriñ Mbacke Balla nga defal ñu ñaan